salaamaaleykum internet enquête 221.com jaa ngeen jëf talati leen ak jàmm fii ci enquête 221.com ñuy am mbégte saa su nekk di xëy di leen indi lii yenn kaay fësal ci seen xët bu njëkk moo di ciy feggoog Biba Diallo Biba mu bàyyi la nga nuyoo. nuyu naa la Bina nuyu te suñu internet enquête 221 ñuy suivre kon mi ngi noonu ñu dugg ci revue des titres. voilà tey danga fësal bayal jàppoon waaw mais bon léegi ça va ah. waaw par rapport ak hier. waaw te loolu sax nag est-ce que sax du nekk problème c'est-à-dire man dama xamoon tolle bi fi amoon lépp ci poussière alors que ñu plus que chaque. c'est ce que je te disais hier Sénégal dañuy gën yàlla mais wóolu wuñ ko. waaw dafa et puis loolu c'est quoi le problème yàgg na si àdduna c'est pas la première fois que ñuy am fi brouillard et puis surtout ci période bi ñu nekk maintenant on a l'habitude que à chaque fois bu ñu tolloo ci période bi dafay affecter climat bi dafay am ay changements ci climat bi. donc pourquoi jël affaire bi jox ko ampleur parce que dafa am phénomène bu mu daje. vu que nag mu daal di dem si carême bi nga xam ne tey la commencé c'était normal ndax koor sama mbokku catholique yi mi ngi rek daal di dem ci jamono ji nga xam ne Jésus ma nga woon ci désert bi c'était normal. effectivement c'est normal parce que yàlla dafay wane boppam ci jaww ji parce que tamit instant yonent yàlla la. yaa ngi comprendre yàlla fu ci nekk daf ci wane boppam si nitam. donc bon revenons sur terre ñu bàyyi di dramatiser ay yenn faits yi quoi fi ñu ko yóbbu yeggu fa. arrêtons de dramatiser les faits. arrêtons de dramatiser les faits s'il vous plaît. voilà ñu koy dooree ay yenn kay bi nga xamante ne moom moo di Vox Populi li mu xëy fësal ci xëtam bu njëkk. li ñuy waxtaanee nii rek moom mooy poussière bi nga xamante ne démb moom moo amoon ci dëkk bi mu nekk nag loo xamante ne sénégalais xëy na fañ ko yóbbu ak dara bañ ko jox yeggu fa. mi ngi noonu yegg fa woon ñu dem sax nag ba daal di bind ni mardi gras Sénégal gi ñëpp waaye na ngeen dalal seen xel wala yitte ngeen rek gën a ànd ak ci bu leen neexee yéen a ngi seet bi leen arrangé te xam ni poussière bi dina wëy ba suba incha allah ci alxames bi météo xamale woon na ko depuis ci altine bi moom docteur Aliou Niang dem na ci wax ne dëgg la protection war naa am jëmale ko ci ñi nga xamante ne nag seen mox yi gi dafay xaaw di ki jafe-jafe asthme bi ak ñi nga xam ne dañoo sinusite waaye Amina nañu wax rek ni lii nii ci poussière nañ ko jëlee woon ba mu mel ne rek tey jii la àdduna du tukki dem nañ sax ba pharmacie li jëm ci masque yi dafa nekkoon rupture mu dem sax ba nit ñi dañoo amoon jafe-jafe dëgg-dëgg sax daal di génn am na ñenn ñoo xamante ne da leen di jaral ñu lëlal seen nekk alors que dëgg la poussière woon na waaye nekkul loo xamante ne dafa bees. fa la ñuy jógee dem ci yenn kaay bi nga xamante ne moom moo di Le Quotidien mu xëy fësal ci xëtam bu njëkk lu soxal waxtaan bi nga xam ne moom la ñuy pencoo ci jëm si li nga xam ne moom moo di dialogue national boobu nga xam ne dañuy woo ñi fare ci nguur gi ak kujje gi ngir ñu war a daje war a waxtaan mu mel ni ki nga xam ne moom moo di Déthié Fall Valdiodio Ndiaye ak kii di Benoît Sambou dem ba nekk nañu fële ca dialogue ba di fa tojantay bopp ba mu mujj gi Benoît Sambou dafa mujjee gedd. mi ngi noonu nag di diggante Déthié Fall ak Valdiodio Ndiaye bàyyiwuñu leen dara surtout ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk APR tu yéenekaay bi nga xamante ne nii mooy quotidien ndax sooy seet nag ba ci biir li tax ñu ne APR moo di dialogue bi dafay mel ne sax ñoom ñoo fa daal di ëpp majorité bi moo tax ñu wax nag di débat bu nga xamante ne dafa mujj xaaw a xat lool ci xat bi nag du dara lu dul moom Déthié Fall dem na sax ba wax ni bu fekkee loola leen metti dinaa leen ko wax bu fekkee moo leen di fatt bu yeboo ngeen daal di xam te xam ne kenn mënuma tere di wax ba kii di Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall bu dee dañ leen ni amnistie ñu def ko wala ñu daal leen dina gépp tuuma waaye ci biir dialogue bi moom mënuñoo puus du sori te taxawuñu ci mbir ñaar ñooñu. mu ngi noonu ba tey ci yéenekaay boobu nga xamante ne moom moo di Le Quotidien ñu xëy gis nag ci xët bu njëkk bi teewal gone googu nga xam ne dafa réeroon ay waajuram te ñu xëy suba gis ko mu daal di génn àdduna am na ku ñu topp tuuma ne moom moo ko faat muy ku tudd Mia Ndiaye. noonu la demee nag Amina jàppal ni Mia Ndiaye li nga xamante ne nag moom la daal di def rek jëmale ko ci xale boobu nga xamante ne dafa daal di réeroon ay mbokkam rek bu ñu sukkandikoo nag ci yéenekaay bi ni na mujj nañ ko rek daal di gis moom bañ ko gisee nag dañ ko fekk mu daal di faat xale bi ginnaaw nag ba mu ko daal di sàccee xale bi ci benn at la daal di toll foofu te ñaxaar ci région Fatick la ñu mel daal di xamee dañu wax ne nag mandat de dépôt lañ ko daal di rek mujjee dóor topp ko nag ngir daal di faat juge premier cabinet wu tribunal Fatick a def lu ñu mel bu ñu sukkandikoo nag ci mbir mi Amina nañ jàpp ne investigation am na waaye ba léegi nii nag amuñu benn piste bu nga xamante ne ni mën na rek daal di feeñ la ca feeñ rek xanaa mooy mbir mi nañu njortu ni mën naa nekk ab complicité ci mbir li nga xamante ne mooy xale boobu ñu daal di sàcc moom dëkk na fi nga xam ne moo di ci Ndakaaru moom Mia Ndiaye dafa jaaroon rek ca Ñaaxaar daal di faa jëf ju ñaawam jooju ci kanamu gendarmerie yi jàppal ne rek moom ni na li nga xamante ne rek mooy mbir mi daanaka li ko def loo
xamu ko di ay nag version yu bëri yi nga xamante ne waxoon nañu bañ yaakaaroon ne ku àndut ak xelam la ca ginnaaw ga nag gi ñu daal di ko dégloo teewlu ñi nga xamante ne ñi ñoom ñooy gendarme yi ak it ñenn ñi nga xam ne seen xel màcc na lool ci nit ak xelam daal jàpp nañu ni dara dalu ko daf tongalu ko rab wutuwu ko ànd naag ak sagoom li mu def moo ko tey. léegi su ma déggee da nga ni moom Mia Ndiaye dëkkul Ñaaxar. Ndakaaru la jóge dem ba Ñaaxar def fa ñaawteef. dinañ fa ñëwaat. yéen kay bii di source a xëy fësal ci xëtam bu njëkk samp aw laaj. laaj ba mu samp nag moom mooy lii nga xamante ne moom moo di jëli bi ñu war a jëli suñu naataangoo yooyu nga xamante ne ñoom ñoo nekk fële ca Chine. te kuréel googu di Union africaine ëmb jow mbootaayu Afrique yëpp façon see yéene taxaw ngir def ko ñu xëy gis ne loolu dafa lajj. maanaam kàddu gi fi ñu ko yëkkatee ak fa mu lajjee benn la muy laaj lu ko waral. waaw kay ñoom mi ngi noonu nee nañ pourquoi ça foiré lan moo ko rek daal di waxal loolu moom mooy laaj bi nga xamante ne nii am na ñu fàttali ni Amina ni kuréel googu mbootaayu Afrique yi ñoom nag bëggoon nañu rek fépp fu nga xamante ne doomu Afrique nga ak dëkk boo mënoon doole amul Sénégal Bénin Togo fu mu mën a doon daal da ngay africain nga nekk foofu ca Chine bëggoon nañ laa daal di indi idée boobu nag bañ ko tegee rafetlu nañ ko bu baax a baax waaye dañoo dem ba ci biir Amina ñu gis ne ak jafe-jafe rek mujj nañ ko caa daal di amal ginnaaw nag dañu ameloon ñoom seen benn réunion bu nga xam ne ñaar fukki fan ak ñaar ci février 2020 bi ñu nekk ci Addis Abeba ci Éthiopie la ñu rek nasoon na lu ñu mel waaye la ñu xoolee daal ba ci biir mel na ni dafa mel ni rek dañoo jëlaat mbir mi dugalaat ko ci tuwaar yi lu waral loolu kuréel gu mbootaay Afrique yi def ko mooy laaj bi daal di samp waaye rek li nga xam ne mën nañ ko cee jàpp rek moom moo di ginnaaw ba ñu xoolee ni daal di dem Chine mën naa indi ki jafe-jafe surtout ay otage doomu africain yi nga xam ne mën nañoo njort ni noonu lañ leen war a mën a fa tuddee lu ca mën a am rek moom mooy Amina ñu fexe rek daal di bloqué mbir bi foofu réglé ko ba taxaw seetlu leen dara bañ leen dara gërëm woon ñu leen indi ci réew mi. ba tey ci yéen kay bii di source a muy sampaat beneenug laaj moom mooy coowal bàyyi yoonal gi ñu war a bàyyi yoon kii nga xamante ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade ñu wax nag ne lan moo nekk ci diggante bi ba loolu tagtee bi. li ca nekk moom mooy laaj bi ñëpp samp ba tax na dañoo bëgg laaj ndax tur la wala code la nan la ñu war a rek def ba daal di amnistie nga xamante ne rek moom mooy ñaari cas yooyu nga xam ne sooy seet ba ci biir dañoo nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo bloqué jamono ji dialogue national bi diggante Karim Meïssa Wade ak ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall ndax suñu leen bàyyee delloowaat leen seen droit civique et politique dina doon loo xamante ne ni mën naa yàqal nguur gi wala it mën naa indi ay rek tiitaanga ci ki fi nekk ci boppu nguur gi loolu it ab laaj la ndax su fekkee dañ leen bàyyi ñu daal di yoraat seen i droit civique ak politique dinañ dem ba laajaat réew loolu laaj la waaye li ci mën a am rek moom moo di Amina ci ñaar ñooñu dañuy laaj ndax dafa am tur koo xamante ne dafa bàyyi boppam ne bu ñu mën a amnistie ñaan ñi wala it ab code la nga xamante ne dañoo ne bis bu ñu leen fa bàyyi rek mën nañu daal di laalaat nguur gi. yéen kaay bii di témoin xëy fasal ci xëtam mu njëkk kuréel gi nga xamante ne moom moo tudd ASBEF ñoom nag kuréel la boo xamante ne am nañu taxawaay bu rëy ci wàllu dimbali doomu aadama kuréel googu nag la ñu gis ne moom moo am nag ay jafe-jafe yu fa am ba jamono yi daal dimbal bu dee mënati nañ ko sax nekkatul loolu. nekkatul loolu ndax it jàppal ne rek seen cagnotte bi ñu tegoon ci ñaari milliards ci rek at wu jot ñu wax loolu Amina jàppal ne ña nga ca jafe-jafe yu tar ASBEF nag taxaw lool ngir daal di jàppale nit ñi ci wàllub dundin gi ci wàllub social ak la mu àndal fi mu ne nii nag moom ma nga rek ci guddi gu bëccëg setagul ba tax na nag lu ko waral ci crise boobu moom la rek ci yenn kaay bi dellu si waat ni bu fekkee état dafa xaaw a yéex tuuti rek làmbaay dana ñaaw maanaam moom ASBEF ña mu doon dimbali ci wàllub koom-koom ña mu doon dimbali ci wàllub lekk ña mu doon dimbali ci wàllub dund ci wàllub lekk gu sell gi yëpp danañ daal di fande ndax ñoom it bu fekkee ñoom ñooy dimbali te nekk ci jafe-jafe Amina jàpp ne jafe-jafe googu mën naa nekk. yéen kaay bii nga xamante ne moom moo di réew mi quotidien xëy fasal ci xëtë bu njëkk lu soxal wàllum coronavirus. muy wax nag ne nag mbir mi ngi bëgg ëpp loxo. mu ngi noonu ça devient sérieux loolu lañ daal di wax sérieux bi daal dinaa ñëw rek ba ñu ni li nga xamante ne rek moom moo daal di jëm ci mbirum coronavirus bi Amina jàppal ne rek ak jafe-jafe ndax nee nañu lu daal di toll ci 2600 doomi aadama mujj nañaa faatu foofu nga xam ne moom moo di Chine yamul ci loolu 15 morts la ñu wax fukk ak juróomi nit daal di ñàkk seen bakkan ci ay camp ba ñu daal di njortu ni sax Amina ki nga xamante ne ni moom moo daal di toftalu ci bi ñu dénk wàllu santé foofu ci Iran daanaka feebar bi mi ngi koy yot ndax dugg na ko fukki nit ñoom ñàkk dañ seen bakkan ci Corée du Sud ci Italie ñu daal di mën a lim juróom benn démb ñu wax juróom ñaar fi mu nekk nag ni fi nga xam ne moom moo di Italie Amina
nga xamante ne neexul ba neexul nag sénégalais yi bari nañ fa lool di rek Toscane nga xam ne mooy centre Italie bi jamono ji dafa affecté wu. yéenekaay bii di Les Échos xëy fasal ci xëtam mu njëkk Mimi Touré ñuy wax nag ne nag dafa am koo xamante ne kàngam la nekk ci seen parti boobu di APR ma nga leen di joxoon baaraamu tuuma moom Amadou Ba ak Mimi Touré di leen wax nag ne dafa am ay yoo xamante ne ay doxalin la yu waroon bir jëm kaw ñu daal di koy nekk di ko doxal ci suuf. loolu la wax moom jaay la sant ki daal di wax li nu mel jàpp cadre bu nekk it ci APR nee na nañ leen daal di waxtaan te daal di tenir langage de vérité Amadou Ba ki nga xamante ne moom mooy Mimi Touré bu fekkee dafa am lenn li nga xamante ne nii rek da ngeen koy waaj na ngeen ñu ko wax seen agenda politique fu mu toll it wax leen ñu ko da ngeen di waajal njiitu réew bi ngir bu fi jógee ngeen ne fi ci 2024 wax leen ñu ko de toute façon daal jàppal ni ji jaaxa gi nga xam ne amoon na foofu ci APR moom Bara Ndiaye nee na kenn waralu ko kudul Amadou Ba ak ki nga xamante ne Mimi Touré maanaam daal ñoom ñoo fi yor ak agenda bu nga xamante ne dafa tekkaaral tuuti te yamul ci loolu am nga ay jamono yore ñu ngi doon wax jamono ji nga xam ne d'accord nañ fi Moustapha Diakhaté ñu ne am na ñenn ñu ne ci APR te ay kilifa dañuy bàyyi ba guddi suuf sedd ñu tase ci biir ville de Dakar di am lu ñu waxtaane maanaam du ville de Dakar ci hôtel ba mais jàppal ni seen waxtaan bi ci Ndakaaru ci biir la nekk nee nañu nag bu kenn ku dul ñu ne ci bopp bi Amadou Ba la ak ki nga xam ne mooy Mimi Touré. yéenekaay bii di critique xëy fasal ci xëtam bu njëkk nag waa mouvement ñoo lànk ñoom nag mu am ñaari kàngam yoo xamante ni kenn gën leen a dëgër bopp ci Sénégal ni waa ñoo lànk def ba daal di leen convaincre pour que ñu ñëw rejoindre leen ci seen kuréel googu noonu moo jaaxal yëpp mooy kii nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany. jàppal ne nag ki nga xamante ne nii rek moom moo di état Amina bu fekkee ne dafay defante mu ngi nag ci guuta boo xamante ne nag ma ngay doog a neex li xale naan ma ngay doog a nag tàmbali fi mu nekk nii doog naa tàmbali ci rek daanaka li nga xam ne moom moo daal di xew ndax du kenn ku dul Bougane Gueye Dany ak ki nga xamante ne mooy Guy Marius Sagna waaye ñoo lànk ñoom nag kuréel ju yaatu jooju nga xamante ne ña ngay waat seen marché ni ki àjjuma gi ñoom jàppal ne nag ñoom ñoo leen daal di seeti bañ ko seeti jee ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna moom war na leen ni ànd naa ak yéen a ci des sa ngeen ko bëggee nañ koy defee waaye ki nga xamante ne nag moom moo di rek daanaka patron des médias di Bougane Gueye Dany it nee na leen maa ngi seen ginnaaw moom Guy Marius Sagna dañ ko war a génne ci prison bi kii di Barthélémy Dias nee na ki nga xam ne mooy Macron bu bëggoon ñu génne Guy Marius Sagna dafay wax njiitu réew bi rek alors na daal di génn ñu daal di ko génn kon jàpp leen ni danañ ànd ak yéen ci xeex bi par force Guy Marius Sagna dinañ ko delloowaat ay droit am gën a génnaat nag nañu jàppale nag ñaan ñi ñoo gën a dëgër bopp ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu xeex surtout nag ci jamono juñ toll nii. yéenekaay bii di Walf Quotidien xëy fasal ci xëtam bu njëkk Jean Paul Dias bàyyi Barthélémy Dias di wax nag ci waxtaan bu mu am woon ak waa tu yéenekaay boobu noonu ci li nga xamante ni moom moo soxal kaddu yi doomam génn wax ko keroog ci entretien bi nga am ak moom. mi ngi noonu nag bi la entretien la daal di wax ak waa Walf Quotidien ba ki nga xam ne mooy Jean Paul Dias nee na daal la neexul ba neexul nag faaw mbir mi nag ñu wax ko daal di dund kenn du ko wax di dee waaye nañ ko wax daal di dund Barthélémy Dias waxu fi lenn loo xamante ne àddina war naa jóg di ko ñu koy xëyee di ko tong-tonge mel ni ku yotti ñëw xew nee nañu la ñu daal di wax rek du dara lu dul Guy Marius Sagna moom jàppuñu ko ndax catholique déedéet dafa ne dañ ko jàpp ndax dafa amul wéeruwaay waaye bu fekkoon dañ ko jàpp ndax dafa am wéeruwaay dinañ ko teel a bàyyi loolu wax bu kenn dugal doomam dem na ci wax daal di wax ni li nga xamante ne moom moo daal di xew it ñu naan wax na fi lu rëy yooyu am na lu fi gën a rëy te kenn wax ko nañ wax ci li nga xam ne moom moo fi xew ci mandat yeeg yooyu te kenn wax ko nañ dimbali doomam ba tey it te nee na ki nga xamante ne nag mooy église ba neexul nag ñàngo bi amuñu droit ñu daal di noppi ci li nga xamante ne moom moo daal di xew jëmale ko ci seen doom di Guy Marius Sagna yamu ci it fa mu jeexalee ni na li nga xamante ne nag moom mooy dëgg-dëgg ville de Dakar bi nga xamante ne dañoo bëgg a jël Dakar daal di ko tabb ci ab décret ak yaama neex nee na ñi koy def du dara du dul ay buujumaan. mu ngi noonu yéenekaay bii di l'évidence xëy fasal ci xëtam bu njëkk dellu si waat ci coow li nga xam ne moom moo amoon ca société boobu nga xam ne ñoom ñooy saytu lu soxal wàllu pétrole ndax kat kii nga xam ne moom moo di Xaadim Ba moo bind ab xaatim di wax nañ nag moom mi ngi dakkal lépp lu ab liggéey boo xam ne daan naka am ci société boobu. mi ngi noonu nag Amina waaye jàppal ne nag moom Xaadim Ba mu rek daal di génnee fi mu ne nii affaire yi nag bu ñu ay tëndikul dëgg dina indi ki jafe-jafe li tax muy indi ki jafe-jafe mooy que ni neexul ba neexul nag waaye ki nga xam ne mooy Babou la jéeri aarama neexal ko sax ngir bu daal ci bañ a teggi loxoom moom moo yoroon lépp li nga xam ne dafa jëm ci société africaine bu raffinage boobu di SAR ba tax na nag fi mu ne nii moom bu
yéexee tuuti rek wala ñi nga xam ne taxawuñ ci taxaw tuuti rek lambaay dana ñaaw ndax tamit moom dem na koo xamante ne ni lu toll ci 34% société bi moom moo ko yoroon nekkoon koo xamante ne itam ni joxe woon na ci caution balaa dara di dara lu toll ci 250 millions euros maanaam lépp li nga xam ne dafa jëm ci dugg ak génn rek ci boobu la société moom ma Xaadim daal moom moo ci daal di jàpp. dem nañ nag ba wax ne dafa am kilifa yi nekkee fii ci réew mi ñoo ko doon xonjoñal ak xatal ak yooyu mu daal di génn bàyyi leen ak seen star nga xamante ne ni total moom ñu ngi leen di yooru rek ñu muus bu nga xamante ne dafa gis ndawal bu borom demee rek mu daal di ne coppit jën ba daal di daw ak moom maanaam dina fexe ba am part bu mag jëmale ko rek ci li nga xam ne moom moo jëm ci boobule société nag ba tax na nag nee nañ li daal di jëm daal ci xaalis bi Amina jamono ji bor bi yaatu na tey diis na lool ndax lu toll ci 140 milliards ci suñuy koppar la ñu amal banque bi nga xamante ne mu ngi fii ba tax na nag moom ba moo ci defoon nag lu am solo dem nag ba daal di joxe lu toll ci 250 millions euros ngir rek lépp daal di yëpp tegoo fi mu nekk nag ni ñu ngi ci ay jafe-jafe bu baax saar nañ ko wax ni su fekkee rek dañoo yéex tuuti kenn waxu ci dañ am problème te kenn waralu ko rek ku dul jiitu réew bi Macky Sall moo tax Xaadim ba daal di retiré wu. yéen kaay bii di l'Observateur xëy fësal ci xëtam bu njëkk coowal FMI nag muy kuréel googu nga xamante ne moom moo ëmb li nga xam ne moom moo soxal wàllu réew yi Afrique yi ñuy wax nag ni dafa am ku fa dalal ñu ñëw di wax ci li nga xamante ne moom mooy coow li dox ci seen diggante ak Sénégal mu ciy génne nag ay dëgg yoo xamante ne kenn mënu koo dindi. ñu ngi noonu nag FMI daal wax na ne nag nañu wax te dee yéen gis ngeen réewu Sénégal da ngeen ànd ak bor bu nga xamante ne kenn mënu koo wax ci bor boobu yemuma ci kese dellu na nag daal di wax ni li nga xamante ne tey jii rek moom moo ci daal di xew nag tout dara lu dul ay jafe-jafe yi nga xamante ne yeneen koy am te moom lu ñu mën a comprendre mooy buñ jigéen naan croissance bi yéeg naag yéegul loolu li nga xamante ne rek gën na ko cee rek daal di fatt ba fatt mooy croissance bu yéeg te sénégalais yi gisuñu ci seen bopp ba tax na moom suñu sukkandikoo ci ay kàddoom rek moom Semil Saka nga xamante ne moo fi teewal FMI fii ci réew Sénégal nee na daal li jëm ci courant bi yokk na doon loo xamante ne Amina warul benn yoon dellu ci tamit wax ni li nga xamante ne moom moo jëm ci askan wi ñu bëri ñoom sentir ñu dara li impacté wu ci croissance bi nga xamante ne am na te it entreprise privée yi nekkee fii ci réew Sénégal la ñu ngi ci production yi nga xamante ne faaw ñu wax ko te dafa faible ba nga xamante ne ni FMI daal jàpp na Sénégal daal li nga xam ne moo jëm ci wàllu koom-koom moom dellu na ginnaaw bu baax a baax. ba tey yéenekaay bii di l'Observateur di indi ci xëtam bu njëkk coowal Thione Seck ak penc mi mu mel ne nag démb daal dinañ koy boole ak ay bagages am génnee ko ca biti. noonu la dag demee Thione Ballago Seck dañ ko daal di làq ca xàcc ak li nga xamante ne moom mooy ay bagages am yëpp nag ñu daal di ko jugal ci mbedd bi mel ne séeréer buy fóot ñu baal ma kon xam nga tukulóor laa mën naa toon séeréer yi waaye li ci mën a am rek moom mooy Papa Wally Seck bi nga xamante ne nii mooy borom Nguuda Amina ak Baba Amina daanaka nag mu ngi ci ki jafe-jafe gu tar ak ki nga xam ne moom complexe bii di penc mi nga xamante ne nii ci mujjantal gi daal nee na ko dootuma xaar juróom-benn weer bi la yoon jox dama lay génn ci biti ak say bagage nit ñi boo demee foofu ca penc ma ñu ngi ko jugal ay bagage am bàyyiwuñu ci dara du guitare du ay chaise bàyyiwuñu ay batterie bàyyiwuñu dara loo xamante ne nii daal moom Thione Ballago Seck am na ko ngir daal di fàttali Amina ñu wax ni dossier penc meeg Thione Ballago Seck dafa rek nekkoon lu nga xamante ne dañ ko vidéo woon ba mu jeex tàkk ci ab recours bi nga xamante ne moom waykat bi di Thione Seck defoon na ko ci mujjantal bi nag gis nañu ni bañ ko toppaatee ba ci biir maanaam rek ba bopp ba ca cat gis nañu ni daal moom sax amul lu mu war a wax bu dëgg jotee. yéenekaay bii di L'As xëy fësal ci xëtam bu njëkk kii di Souleymane Bachir Diagne moom nag muy nekk di wax nag ci li nga xamante ne moom mooy wàllum politique bu Sénégal moom nag la muy def moom mooy daf leen di dimbali di leen jox aussi ay orientation ak ay leçons yoo xamante ne moom la ñu war a jël saytu ko pour xoolaat doxalin bi. waaye kenn noonu la daal di xamalee moom Souleymane Bachir daal nee na daal faaw tamit mbir mi daal ñu daal di jàppalante bu fekkee réew dañoo toll fu nga xamante ne kenn xamul kan moo war a taxaw ak kan moo warut a taxaw rek faaw tamit nag ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na ci mbir mi ñu daal di jóg ci yéenekaay bee ko daal di xamale di As Quotidien jëmale ko rek ci li nga xamante ne rek moom moo daal di am ba tax nag moom jël naa politique wala it ab waxtaan jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy politiciens yi nee na daal li nga xamante ne moom moo jëm ci yenn identité yi nañ ko xoolaat bu baax a baax dellu tamit wax ni am na yenn mbir yi nga xamante ne nañu day yàq nañ ko moytu lépp li nga xam ne daal mën naa diviser ay nit tamit nañ ko moytu dellu ci acteurs politiques yi ñu leen nañu def ndànk tey jéem a waxtaan te xam ni ginnaaw lépp li nga xamante ne dafa jëm ci wàllu maa jiite réew ak jiitewuñu réew ñoo bokk réew bi Sénégal te li ci ëpp solo it moom mooy li nga xam ne moom mooy jullite gi ñu doon wala catholique gi fi ne en tout cas li soxal wàllu diine daal ñun ñoo ko bokk kon li ci mën a am rek moom moo di jàmm ak dal dafa war a baax ci mim réew
yéenekaay bii di Libération mu ngi dellu si waat ci anam bu gën a yaatu jombe bi nga xamante ne Mbiya Ndiaye def na ko fële ca Ñaaxar. Mbiya Ndiaye nag Amina li mu def nag du dara lu dul la mu mën na koon déet jàppal ni daal la moom daal wane na boppam rek ci jëf yi ñaaw ndax it dañuy détaillé bu baax a baax li nga xamante ne def na ko moom Mbiya Ndiaye du dara nag lu dul bokk ci benn kuréel dem nañu ba wax ni sax. am na noo xamante ne moom la taxaw na gaam taxawu ko jàppal ni rek ay limu xale lay topp xale yooyu nag muy topp du dara lu dul mën nga am 3 ans jàpp ba 5 ans moom noo gën a ndawee rek da nga koy arrangé Mbiya Ndiaye li mu def des lu dara lu dul moom boppam wala it bëgg rek indi ñi nga xamante ne ñoom ñooy xale yi ak seen i waajur ci ay jafe-jafe yi nga xamante ne am na ko tax nag ëtt yéenekaay bi daal di dellu si waat nag ci mbir bi daal di ne ko nag kaay ma wax la moom mi nga xam ne lii mu jëf tegu ko fenn daa bàyyi ba ñëpp daal di ne teg mu jël xale bi daal di ko daw yóbbu xale boobu nga xam ne ne daka daw yóbbu du benn xale bu dul boo xamante ne nii ay waajuram dañ ko teg te xale bu toll noonu sax nañ la ko nit war a mën a jël di ko yóbbu amaan nag bu ñu fi toog mu daal di xëy ni xale bi moo doxal boppam ndax 1 an rek la am xale bi moom moo réeral boppam ndax dañoo tàmm ci réew Sénégal bu nga xamante ne fu ñu toll rek ne kii rëy na ak yooyu tax daal ñu daal di ko dugal ci biir jokk ak mandat de dépôt di ko toppee lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllu assassinat suñu sukkandikoo ci saytukat bi nga xam ne xel-xamam màcc la wax naa ko dégg nee na kii dafa nekk koo xamante ne ni benn xelam dara yóbbu ko mu ngi fi li muy def moom moo ko tey delluwaat wax ni li nga xamante ne moom moo jëm ci mbir mi lu mu tay la te lu mu yàgg def la xanaa rek dañuy xaar dossier bi dëgg-dëgg fan lay mujjee ndax dafay koo xamante ne am na ay plainte yu topp ci moom waaye am naa jàppal ni moom Mbiya Ndiaye sàcc xale ba pare daal di ko faat foofu ca Fatick jóge fii ci Ndakaaru lu mu tàng la. yéenekaay bii di Direct News xëy fasal ci xëtam bu njëkk a coowal FM yi ba tey ñuy wax nag la nga xamante ne dina ko jural ay bor fii ci Sénégal mu nekk ay bor yoo xam ne dafa nar a yokk ci suñu kaw. jàppal ni nag bor gi bari na ba pare fi mu nekk nii endettement bi fii ci biir réew mi kenn mënu laa wax ñaata la toll ndax bachelier yaa ngi nii am nañu problème ci l'université yi parce que université publique yi état da leen yoral wala seen bi ñu fi waxoon Amina mi ngi nii xaaw a tar lool parce que ñi nga xamante ne ñoo nekk ci l'hôpital yi di faj xale te duñu fay dara état da leen yoral mag ñi nga xamante ne dañ leen di fay te faj te kenn du fay dara état da leen yoral la waral ñu ci bëri sax faaleetuñ leen du yem foofu ndax it xam ngeen ni li nga xam ne moo jëm ci Air Sénégal it Amina ci bor bi la waaye li leen gën a métti ba gën leen métti du dara nag lu dul dëgg xaalisub Sénégal gi yëpp jam ñaajo lañ ko defaree fan la ko teg loolu nag moom mooy laaj bi nga xamante ne moom la ñu samp moo taxit Fonds monétaire international di feeñ ni moom li mu wax daal mooy jokkar bi ne leen baaraam daal ni Sénégal non seulement yéen nekk ngeen dëkk boo xamante ne seen koom-koom demul noonu da ngeen nekk ci yoonu sokkali ko li waral nag ngeen jël xaalis gu di taw di ko def ci ay mbir yi nga xamante ne ay bokk moom la dëgg la réew day am bokk moom la waaye ñu def ko ci loo xamante ne askan wi dana ci gës boppam a tax daal mu daal di wax ni Amina lu toll ci 1500 milliards la ñu jël def ca jam ñaajo yemul foofu ni na stade bu daal di waroon toll ci 40 milliards la ñu jël daal di ko def lu toll ci 155 milliards ci suñuy xaalis Amina tax daal ñu ne dëgg-dëgg xaalisu Sénégal jamono ji jam ñaajo ko lekk. mu ngi noonu bii ba damay dellu si ci coowal Mbiya Ndiaye dama am lu ma si jàngee moom mooy dama remarqué Sénégal nit suy def ñoom du ko defee fa mu dëkk. dafay jóge fi mu dëkk dem ba fu ko kenn xameewul mu dem def fa loo xamante ne ku ko dégg sa loxo jëpp dar sa gémmiñ sooy xool fii ci Ndakaaru lan lañ lay wax dañ lay wax ne la ñi nga xam ne ñoo fi nekk di def ñaawteef boo leen toppee ba ci biir dëkkuñu fi moom Mbiya Ndiaye jóge fii ci Ndakaaru dem ba Fatick fële ca Ñaaxar fekk doomu jàmbur bu toll ci at dong nga sàcc yóbbu faat lan moo ko war a jaral ci àdduna. ak lu tax sax moom jël doomu jàmbur di faat. yow parce que yenn saa yi aussi il faut que ñuy def taxaw seetlu duñ laaj ñii di def li ñuy def lan moo leen ko jaral su dee alal la. ndax alalu àdduna du am benn poids bu muy mesurer ci sa conscience bu la nar a topp sa jiw bu. est-ce que léegi am na Amina. ah waaw bii ba alal boo am te jëlee ko ci def lu bon wala fat ba kenn alal jooju noonu du la jariñ ba illaa yow mi din lu muy gën a bëri ku la gis di la gën a xeeb. lu muy gën a bëri di la gën a sonal ndax foo toll doo nekk ci jàmm doo ko am doo ko dox doo ko wax lu muy gën a bëri du la doy alal boo am ci lu dul noonu ci lu neexul suñu borom lu mu bëri du la doy alal ja mën na nekk ay milliards waaye sa soxla day ëpp alal ja bés bu yàlla sàkk loo ca dépensé xeeb ko loo ca jënd muy naaw ni ngelaw doo ca def lenn loo xamante ne dañ naan lii diw ko moom
doo ci mën a dimbali kenn koo xamante ne ëllëg si bi dañ naan kii kat diwa tax mu mën situation bu baax bii alal bi lewul nañu xool ñu fi amoon ay alal yu lewul ba ñu génnee àdduna lan la ñu teg ne lii diwa ko moom mu nekk lu ñëpp di tiitaroo ñu naan kat diw alalam ci am na ci nangam du kër du oto du njaboot du lenn parce que yàlla du la seetaan ci lu lewul loolu nga ciy def lenn luy sax du am di nga ko am nag parce que alal moo nekk loo xamante ne seetaane la jamono bi nga koy yor dalay jaay dangay yaakaar ni su àdduna doon daanu boo joxoñee mu taxaw ndax dafay bëri say bët waaye demal nga toog nga waxtaan ak moom nga laaj ko bés bu yàlla sàkk ay soxlam dañuy ëpp la mu yor. waaw loolu jaaxal na man. parce que lewul ñoo ëpp problème. lewul est-ce que bii baa gis nga fi milliardaires yoo xamante ni ni ñu amee seen alal lewul mës nga gis ku ci am kër dañ lay faral di wax ay borom alal yu bëri bu ñu génn keroog ba ñu génnee àdduna ngay xam ne ndekete diw amul woon kër bu daan luwe. bari na fi faut le dire. keroog ngay xam ne ndekete diw mës nga am oto mais daf daan luwe ay oto. keroog la njabootam di tas keroog la njabootam di tumuranke keroog la njabootam di torox xam nga lu tax la alal di bëri mu doon ko yor mu yàlla mosu koo seetaan mu di koy def ci lenn lu lew ay njabootam di ñëw di dundee lu lewul. mënul nekk. waaye Amina ak jur nu mu toll ñu gis ni déjà waxtu wi nga xam ne ngi wan lor ak li jëm ci ni ñu koy waxatee jafte nga dem bay wësin nga benn bés xaaw laa rey comme ni ñu koy waxee nga indi xale bi yow yaay mi ci sonnee nàcc ci xale boobu noonu même bu dee Mia Ndiaye jurul est-ce que du am tuuti instinct maternel boobu yëngatu ci moom xaw ma ndax am na doom wala amul doom ba war a jël doomu jàmbur daal di sàcc ba ñu nee noonu la ñu wër ñaar ñeenti fan nga jël xale bi rey ba pare sànni ko ci benn kër dem say. balaa maa ñëw ci la Mia Ndiaye def yow waajur ak li nga wax parcours bi mu jaar ëmb. jafte feebar tëdd jóg xëy wasin benn bés boobu noonu ñu ne naa ngi nekkoon ci diggante dund ak dee sa doom juddu am benn at gone ak benn at fan la rëccee ci loxoy ndaayam ba jàmbur jóge fële sàcc ko. très bonne question. gone gu am benn at mënalul dara boppam nekk moomu ni yàlla kooku ñu ne ci peggu ndaayam waru faa jóge benn yoon si ban instant la rëcc ci loxoy ndaayam ba defkatu ñaawteef jaar fa. il faut mu am yoo xamante ne tamit dañ koy laaj. gis nga doom soo xalaatee coono yi nga daj avant moo ñëw coono yooyu noonu moo la war a mën a puus mu jaral la sa bakket nga di ko sàmm comme ki nga xamante ne moo la ko doon sàmmali ci si biir te tegoo ko doon yemu daj li ko ëpp nga daj ko ndax moom waru laa gën a bëgg yow bi nga xamante ne ci yow la ko jaaralee nga daj sa métit li ëmb di métti yàlla di ko jox jigéen mu nekk laboratoire am yàlla yëgu ko yëgul métit bi yow yaa ko yëg. kon nag la mu ko jaral ba mu xool la ba seppali la nga doy ko mu def ko ci yow na la jaral lu ne toll nga sàmm sa doom. am na ñoo xam ne dañuy teel a fàtte jar déedéet dafa metti parce que ku jur fukki doom boo taasee ak moom waxtaan ak moom bu juraatee mu ne la fa nekkoon jógu fa. wala sax tay la gën a metti. tay la gën a metti rawatina nag moom Mia Ndiaye jur na jurul xaw yàllaa xam waaye jigéen moo xam bi jur. moo xam du jurul bi bari ba àddina daan baax ñu di ko jaarale si yoon rek jigéen néegu te def nit lu ko metti rawatina gone. léegi daf ma jaaxal. jigéen néegu te def doomu aadama lu ko metti rawatina gone gu am benn at. kon léegi lan moo xew. sànkute bii baax dafa am yu rax si suñu àdduna bi jaxasoo ak nit ñi dugg nit ñi di leen puus ñuy def. waaye ñi muy puus ñuy def dafay nekk ñoo xamante ne daa am lu leen jiital ndax kat bu ñu toppee Mia Ndiaye man li ma bëgg mooy laaj ko lii mu def nii nan la ko tuddee ndax kat nee nañu taxawut ak sagoom. jinne doful jinne tomalu ko pàndalu ko kon nag mi ngi xelam la mu def nii ba mu koy def xam na bu baax la muy def kon nag man Mia Ndiaye la ma bëgg ci moom laaj ko moom mooy lii lu ko jaral bu dee alalu àdduna la. waxuma la rëcc ko ba fii de mais gi nga rëccu la boo xamante ne da koy topp ba keroog buñ naan am nga àdduna du jeex ba bu dekkee yow ma xam rëcc boobu dana ko topp. waaye tamit ma daal di la signaler xam naa dañ koy war a di fàtte mooy ki ñu fi waxoon Seynabou Ndiaye jàpp doomu du jëkkër bi du ba kii tribunal mujj na ko tëj ñaar fukki atu kaso bu mu tëdd ak liggéey yu mu sañ tabañ borom këram ji Umar Gueye it tribunal mujj na kaa tëj fukki atu kaso fukki at ak juróomu kaso. parce que dañoo jàpp ni dafa nekk boo xamante ne dafa def non assistance à une personne en danger ba pare ñu amende leen lu toll ci 250 000 bu ñuy war a jox xale yi kenn. ça ne signifie absolument rien
bi ba xam nga man des fois sama problème mooy lan moom mooy la manière de juger au Sénégal ay xale ci seen digg ndaw xamaguñu dara ci seen àdduna nga xañ leen gis 5 ans nga xañ leen gis te ba ñuy judd ba bu ñuy am at yooyu ñu ngi gis xam nañu li ci gis nga xëy suba xañ leen ko ñu jël la denc la ci kaso bi ñaar fukki at ne la nga jël juróom fukki junni mooy 250 000 jox ko trésor public jox ko ku si nekk ci xale yi lan la loolu mën a faj lan lay faj ci avenir u xale yi. da ko amul sax ba koy jox. problème bi du am ko wala ñàkk ko am mais lan lay apporter xale yi ndax da leen di delloowaat seen gis-gis moom ca kaso boo ñu ko fa denc ma nga fay xoole di gis liggéey yow sañu tabañ yooyu noonu liggéey yeeg du ay liggéey yu metti jigéen ñaa ngi ci kaso bi di ràbb jigéen ñaa ngi ci kaso bi di ñëw te balaa nga see xam dara mu am lu xew ba ñu leen di yóbbul ay don ànd ak musiciens yi nga dem fekk leen def ko du ñëw te fi yaa fa dàq fecc ak way di wane ni ñi ngi ci jàmm. stress zéro. waaw léegi doomu jàmm yi nekk ci biti te gisatuñu nag soyons sérieux waay. te 20 ans yooyu bu yàlla defee mu doon ko gudd fan mën na ko tëdd mën na bañ a yegg sax ndax grâce gis nañ ko fii blème bi mooy maa ngi doon waxtaan ak sax ñaar ci ay takk der démb ñu ma naan grâce présidentielle ak grâce lu mu mën a doon faaw état di ci inclure carrément takk der yi c'est-à-dire police gendarmerie douane ndax ñoo mën a xam ndax si profil bii baax na pour ñu libérer ko ou pas ndax nee na seetlu koo bàyyee Amina fii ak quelque temps da nga koy jàppat parce que dafa dem ba nekkul lu sincère ci moom. xam nga ba kaso Sénégal liñ koy tuddee làq jant bi làq nit jant bi kese la. kese làq nit jant bi kese la mais mel ni nit nekk ci biir kaso nga xool ko mu gën laa nekk ci jàmm yow mi ne ci biti. loolu ma ci jaaxal bi. parce que amul sanction en fait. dina lekk dina naan dana ne ci jàmm. amul sanction dina woote téléphone dana def ay coups. foofoo gën a neex parce que bu fa nekkee du am benn souci àdduna. toppewuñ ko dara xaar dépense daw ko. du amul benn sanction léegi nag bu ci grâce doole ko boobu garaawul en fait dañ la naan wërsëg la rek. te li gën a garaaw mooy léegi grâce yi dafa mel ni xaw ma bàyyi nañ ci xelu pas waxuma aussi tamit le cas d'Alex taxul may wax muy Alassane taxul may wax mais Amina grâce yi dañoo gis ni les criminels lañ koy jox. déedéet da ngay wax ne defkatu ñaawteef yi ñoom la ñuy delloosiwaat ci biir société bi suñu jógee ñu naan ay réinsertion gis nga dafa am koo xam ne kenn mënu ko réinsérer ci biir société femme bii nga xamante ne Seynabou Ndiaye kan moo ko réinsérer ci biir société. Seynabou Ndiaye kan moo ko fi dugalaat. société da ko wala rejeté parce que li mu def nii ba illaa yow mu jëm mënul delloo xale seen gis-gis il faut ñu bàyyiwaat xel ci li ñu def la banalité et la mère des vices. tu vois nañu sérieux waaye nag man gis nga lii nii bii waa duma ci wax dama koy nangu xam nga lu tax ak tey yàlla gën bu nit fuuf sax gis nga yi am nii ci àdduna bi nañu yónni yàgg rek yàgg bawul dara te yàgg àddina day jeex dinañ taxaw ci kanamu laahu kullu fadlin te dinañu àtte te suñu àttee kenn ku ci nekk la la naqari woon dana la neex ñii jàkk seen gis-gis dana leen delloowaat seen gis-gis ñu taxaw mu gis àtte ba mu leen di àtte ak moom foofoo gën a neex. nañu yónni yàgg rek. jërë ngeen jëf.